أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki julit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal bokki biti Sénégal fi masariqil ardi wa magharibiha maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel ci fan yi tedd yi ñu nekk di dellu di wax alhamdulillahi ala kulli xaal wa astaghfirullah min kulli zanb ñu ngi sant yàlla ci mbir mu mën a doon ñu ngi jéggulu yàlla it ci bépp bàkkaar bu mën a rot bokk yi dellu si nañ ak yéen ci sunu jataayu minbaru Ramadan di jataayu fàttalente ak laabirante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko digaloon ni ko wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin del fàttalee ndax fàttali day jëriñ way gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni addiinu nasiha diine ji mooy laabirante bokk yi suñu tomb tey ci fàttaliku suñu tomb tey ci laabirante mooy fàttaliku jëmm ju màgg ci lislaam jëmm ju kawe jëmm ju yëkkatiku jëmm ju am maana jëmm ju neex a dégg ci ay nopp waaye jëmm ju neex na dundandool yooyu jëmm mooy jën jëmm mooy cheikhina cheikh Chouaïbou Mbacké ibnu cheikhina alxadim cheikh Chouaïbou waxtaane ko donte lu gàtt lay doon nuqtatun min bahri taarif day daal di doon rek ak dox ci géejug xam la cheikh Chouaïbou maanaam luñ ci mën a wax rek ñu jàppe ko ni cheikh Chouaïbou bu doon géeja li ñu ci wax daal buñ ko ñime woon dañuy wax ni aw dox rek la ca toll ci niwaay ngir waxtaani cheikh Chouaïbou Mbacké mooy waxtaani alquran ndax moom alquran moo dañu dundam alquran la doon dund ndax moom la jàngoon moom la daan jàngale moom la yare woon ay ndaw yoroon seen lépp di leen jàngal alquran sasoo ko ba ni mu wuyi jiyee boroomam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale kon waxtaani cheikh Chouaïbou mooy waxtaani alquran ngir dundam nga alquran la woon waaye jikkoom ji it jikkoom ji alquran la woon sayyidatuna Aïcha laaj nañu ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaana xuluquhu alquran moom de jikkoom moo ne alquran cheikh Chouaïbou Mbacké ñi ko xam wala ñi ko dégg wala ñi ko miin xam nañ ni alquran la doon dund qawlan wa fi'lan moom la doon dund sirran wa alaaniya moom la doon dund ci lu nëbb ak lu feeñ waaye bu ñu ne cheikh Chouaïbou nga ne waxtaane na at taqwa mooy ragal yàlla bu ne cheikh Chouaïbou ñu ni waxtaane nañu albirru te mooy baax ngir ni mu baaxe woon ak mën na joxeem bu ñu waxtaanee cheikh Chouaïbou ñu ni waxtaane ni istiqaamu muy jub ca jub nga ko ñëpp xame woon bu ñu waxtaanee cheikh Chouaïbou ñu ni waxtaane nañu muñ ndax am muñaa kon la woon ndax ci jamono ju jafe la muñoon yoroon ay donga di leen jàngal ci jamono joo xam ne dund yombul yor kenn nit rek yombul moom mu yoroon ci mbooloo mu bari sasoo woon ci ñoom seenu yar ak seen alquran ak seen xam-xam ak seenu dund ak seeni koddaay loola cheikh Chouaïbou sasoo woon ko waaye ak muñ
mi nga xam ne suñ boroom seede na ni bi mu nattoo Seydina Ayub da ko fekk muy am muñkat te suñ boroom wax ni inna allaha maa sabirin yàlla day ànd naag way muñi ba mu nattoo jaam ba fekk muy am muñaakoon da wax ni inna wajadnaahu sabirin ni'mal abd dañ koo fekk muy muñ kon day bile jaam mooy bu baax mooy bi nga xam ne suñ boroom nattu na ko fekk muy am muñkat Cheikh Souhaïbou dañu koy misaal ci muñ ngir jamono yi jafe la dund waaye muñ ko nag Cheikh Souhaïbou Mbacké ñaari way juróom niñ ko taarix baaxoo jàngale way juróomu góor mooy Cheikhna al Xadim mi ñëpp xam Cheikhna al Xadim Sëriñ Mor Anta Sali Mbacké nga naan Muhammad ak naan Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah boo ne Ahmad mooy Cheikhna al Xadim ibnu Muhammad mooy Sëriñ Mor Anta Sali ibnu Habibillah mooy Maam Balla Aïs kon Cheikh Souhaïbou loolu mooy càllalaam Maam Balla Aïsat da ngay daal di dem ci maam Habibullahi al Kabir maam Habibullahi moom it ngoy topp ba ci alxaaji Cheikhu Mbacké ñu di ko te almaami Cheikhu Mbacké ñoom ñoo jóge woon Fuuta Tooro ñu sañ ci Jolof ci diggante yooyu nag la sosoo Mbacké Doodi ak Mbacké Sañanka ñoom ñëpp nag dañ daan wër addina bi wala dañ daan wër Afrique di jàng ak di jàngale ak di jaamu yàlla ñi ngi bàyyi ko Fuuta Tooro ñëw Jolof waaye bi ñuy ñëw Fuuta Tooro it ñi ngi jóge ca suufi Murtaniya sëriñ bi sax wax na ni ña fay seeni bokk mooy giir bu ñuy wax Ali Muudi Nalla bokk ca sarif fa nekk foofu mooy cosaanal Cheikh Souhaïbou Mbacké waaye Cheikh Souhaïbou ñaari néeg yi siqaat ko mooy jaxate ak silla jaxate ak silla nag ku ne xam na ni ñaari askan yu siiw ci jàng lañu ak jàngale ak xam-xam ak dund ko way juróomu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate Cheikh Souhaïbou mi ngi bokk ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñaari way jur yëpp soxna Mariama Jaxate jigéen ju baax la woon tànneef la woon bi muy ñëw ci sëriñ bi bind na alquran soog a ñëw ci sëriñ bi bind na kamilam soog a ñëw ci sëriñ bi soxna Mariama ku ñuy wax sëriñ Moodu Asta Jaxate mooy way juram sëriñ Moodu Asta Jaxate ci way ragal yàlla yi la bokkoon ci tànneef yi la bokkoon ci way sàmmonte yi la bokkoon dafa tàmmoon ci boppam ne du dunde mukk lu ko lënt lu ko leer fam jóge leer ko ak daganam ak lewam lay dunde ba ne ñu mus na cee dem ci benn dëkk yóbbaale fa wóor moom la yóbbaale wóoru boppam boo xam ni ci lañ koy laaxal laax ba it laax bu woyof la baaxoo doon nga xam ne day cof tuuti rek ni nañ ko laaxal mu dem ci ab dëkk moom sëriñ Moodu Asta Jaxate joxe nag sànqal soosee ñu war a ko caa laaxal am soxna su ko ñeewante ci tibb tuuti ba mu tibb tax mu dolli ca sànqal su boppam waaye ba mu ko toggee ba mu noppi jox ko sëriñ Moodu Asta ba mu tibbee rek ne ñu wàcc mi dafa dal di dàqe mu laaj soxna si ni ko ndax dañ cee dolli mun ko dama cee dolli ko man de dama baaxu wala jëfandikoo ñam wu ma xamut fu mu bàyyi ko lu lew la wala déet sëriñ Moodu Asta Jaxate moom moo meññi soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Souhaïbou Mbacké ba tey sëriñ Moodu Asta Jaxate ak mbokkam mi ngi bokk it ci askanu sell
wu ñëpp xam ci mbaax nag muy askanu Silla nga xam ne foo leen dégg ci réew mi itam ña nga fa nekk di jàng ak di jàngale. soxna suñuy wax soxna Faat Jëng Silla Libaas mooy way juróom. soxna Faat Jëng Silla Libaas nag mu ngi bokk ak ku ñuy wax Ali Silla moomu nag almaaruf bi Sëriñ Mañaaw Silla radiyallahu anhum. waaw Sëriñ Mañaaw Silla moomu ñu bàyyi xel ni kon loola mooy turu siiw wi, waaye turu magam mooy Ali Silla moom mi mook soxna Faat Jëng Silla Libaas ñoo bokk. askan wi di usratu Njaxate nag ñu siiw lañu nag ci mbaax ak sell ak laab ak am xorma, waaye siiw nañu lool ci alquran, waaye siiw nañu lool ci ak njub, waaye nag siiw nañu lool itam ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. siiw nañu lool ci sàmmonte, siiw nañu lool ci dëggu, siiw nañu lool it ci am diine. askan wi ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké am way jur wu jigéen. Cheikh Souhaïbou ci tënk bu gàtt mi ngi feeñ jamono ci bisub alxames. mi ngi feeñ jamono ci juróomi fani Ramadan al mubarak ci barabub Seyxina al Xadim ba mooy al buqaatul mubaraka, loola ca Jurbel la. loola ci atum Xelsasin muy 1335 ci la feeñ jamono, dëppook 1916. am nañu wax ne 1918 la, kon loolu am na ak wuute, waaye dafa mel ni wuute gi nag mooy ci atum milaadi yi moomu, waaye bu dee atum hijriya muy atum gàddaay gi moom Xelsasin la, ndax loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma nga xam ne ca way fekkee la woon, moom loola la dal di dëggal, te mooy ci atum 1700 ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké feeñ jamono ca buqaatul mubarak foofu ci njaareem. moom Cheikh Souhaïbou kon feeñ na jamono ci weer woo xam ni ma ngay junj kan mooy Cheikh Souhaïbou Mbacké, ngir feeñ na ci weer woo xam ni ci la alquran wàcc. shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. suñu boroom leeral na ni alquran ci weeru koor lañ ko wàcce, shahru ramadan. alquran moomu doon ak njub. kon Cheikh Souhaïbou mook alquran ñoo bokk weer wu ñëw te mooy ramadan. alquran ñëw di gindee, ñëw di jubale, ñëw di teqale dëgg ak fen. Cheikh Souhaïbou feeñ jamono ci ramadan, ñëw di gindee, ñëw di jàngale, ñëw di jubbante, waaye ñëw nag teqale diggante dëgg ak la dul dëgg. moom Cheikh Souhaïbou dal di sax nag ci jikkoy alquran ji mu jikkowoo, jikkoy sunna ji mu jikkowoo, te mooy mu waajal boppam rek ci jàng ak jàngale ca bañ caa rax dara, nga xam ne loola moo di dundam, ca loolee la nekk moom Cheikh Souhaïbou ba làq ca ngërëmul boroomam, waaye làq ca ngërëmul way juróom wa, waaye làq ca itam ngërëmal ñi mu bokkal Cheikhna al Xadim. te loola lépp booba mi ngi sax ci Tuuba di jàngale, waaye ci jamono joo xam ne nag jafe na lool booba
ku yor kenn nit rek mën ko xajoo moom mu yor mbooloo ànd ak ñoom di leen jàngal